sunu borom nee na wal aadiyaati maa ngi giñ ci naaru góor yi nga xam ne ay jàmbaar dañ leen war ñiy xelu di daw vitesse dobxan ba ngay dégg sax seen noyyi yu foor yi ndax seen daw yu am doole yi nga xam ne moom la ñuy daw. yàlla ne fal muuriyaati maa ngi giñ tamit ci naaru góor yi nga xam ne dañuy koccal seen weyi ci doj yi qadxan ak koccal suñ ko koccalee rek nga gis étincelle di génn, safara di génn. sunu borom ne fal mughiraati maa ngi giñ ci naaru góor yi nga xam ne dañuy lokki, mooy dañuy attaqué nooni islaam fekk jàmbaar yi war leen subhan waxtu suba. sunu borom nee na fa atharna jeqi nañu bihi ca palaas ba ñuy daw ñoom naaru góor yi naqaan pënd. yàlla ne fa wasatna digguwu nañu bihi ca pënd boobu noonu jamaan mbooloo ba bët pënd ba rek jàkkaarloog mbooloo nooni islaam ngir xeex ak ñoom. yàlla ne innal insaana ci lu wér yéefër lakanuudun weddi waa koon la li rabbihi ñeel boromam lu mu ko defal ci ay xéewal nu mu bëree, waaye ànd ak loolu lépp daa weddi boromam. lépp lu ko yàlla defal ci ay xéewal moom yéefër bi mu weddi ko, du sant yàlla. musiba su dalee ci kawam mu koy wàññi, su nekkee nag xéewal moo dal ci kawam mu fàtte ko. kon yéefër daal weddi waa kon la ñeel boromam lu mu ko defal ci ay xéewal nu mu bëree, su ko doon lim du ko takk ngir bëriwaay ba, waaye ànd ak loolu lépp daa weddi borom bi subhaanahu wa ta'ala. yàlla ne wa innahu te moom yéefër boobu la shahidun aji seede la ala dhalika ci weddi boobu mu weddi boromam ci ay waxam ak ci ay jëfam. wala wa innahu te borom bi subhaanahu wa ta'ala moom la shahidun aji seede la ala dhalika ci weddi bi nga xam ne yéefër bi weddi na ko. sunu borom ne wa innahu te moom yéefër boobu la shadidun ku tar la li xubbil xayri ci bëgg alal, daa bëgg alal lool. yàlla ne afala yaalamu xanaa xamul moom yéefër boobu noonu ida bu'thiran dem dekkileef na maa fil qubuur ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci biir bàmmeel yi. mu ne waxu si la feeñaleef maa fi suduuri li nga xam ne moo nekkoon ci dënn yi te mooy pas-pas yeeg lépp feeñ. sunu borom ne inna rabbahum ci lu wér seen borom yawma idin bés boobu noonu te mooy bésu penc la xabiirun ku dañ kumpa la bihim ca ñoom. lépp li nga xam ne defoon nañ ko yàlla dañ na ci kumpa, xam na lépp te dina leen ko gaaral, dina leen ko fay. la hawla wala quwwata illa billah. kon mi ngi noonu, lii day wane importance bi nga xam ne naaru góor yi am nañ ko te mooy fas yi nga xam ne ay jàmbaar dañ leen di war di xeex ak noon yi ndeysaan, nooni islaam war leen fas yi ndeysaan di daw xel ndeysaan, di koccal seen wey yi si doj yi sax di génnee étincelle ndeysaan. ñi dem songi nooni islaam di xeex, ñi nga xam ne ñoo leen war di xeex ngir yëkkati kalimatullahi, ngir yëkkati laa ilaha illa allah. kon yàlla mi ngi giñ ci naaru góor yooyu noonu. kon mi ngi noonu, looloo tax yàlla waat ci naaru góor yooyu de. kon nag yàlla am na droit waat ci lu ko neex ndaxte moo bind lépp, moo moom lépp. waaye ñun mbindeef yi nag suñuy waat ci yàlla kese lañ war a waat wala ñu noppi. kon mi ngi noonu ndeysaan, yàlla lii yëpp mu giñ nag lenn rek mooy jawaabul xasam bi, mooy yéefër weddi waa koonu yàlla la. te yéefër tamit daa bëgg lool alal ndeysaan. yàlla ne na dem rek, bés a ngi ñëw, bés bi nga xam ne dina dellu si man. bés boobu noonu xam ne yawmal qiyaama la, dinaa dekkil ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci bàmmeel yi te moom ca lay bokk. te tamit dinaa feeñal li nga xam ne mooy pas-pas yi, lépp lu nekkoon ci dënn yi feeñ. te yàlla nag bés boobu noonu dina leen xamal ne lépp li ngeen doon def maa ngi ko ne jàkk, xamoon naa ko, dara umpuma ci, dara réeruma ci. te ku ne nag dina ko fay li nga xam ne moom la yeel lool. te yéefar boobu yàlla dina ko fay lu bon li nga xam ne moom la doon jëf ak weddeem boobu mu weddi woon borom bi. yàlla dina ko fay ba pare tàbbal ko safara. la hawla wala quwwata illa billah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.